tey nag dafa am beneen facette bu ñu ñëw ak yéen Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane liggéey bi ñu liggéey muy fanweeri projet ak juróom-ñett lañ ci def njariñ li nit ki buy dund ak bu faatoo lañ bëggoon a xam tey lu ci alquran wax lu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax lu ci seexul xadim wax muy xidmatul muslimin infaq fi sabilillah taxawun alal birri wa taqwa ak yu mel noonu Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulihi alkarim sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi uli ridwani wa tamkin. mbokki Touba ci kanam nooru daare ni ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare yéen ñëpp di tàmbalee ci nuyoo bi sëriñ Habibullahi Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di kilifa ak liggéey bi waaye di ci teg sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne mooy président association Touba ci kanam nooru daare ni ak sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Habibu waaye nag di ci teg sëriñ Baara Mbàkke Xelkoom mi nga xam ne moo jiite commission massification bi di nuyu di siyaare soxna Bintu Mbàkke mi nga xam ne moo jiite soxnay Touba ci kanam yi di nuyu mbooleem kilifay Touba ci kanam yi fi teew bàyyiwuñ kenn di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci àdduna bi te aju ci Touba ci kanam ak fu ñu mën a nekk ci biir àdduna bi di wax sëñ Bayteen jërëjëf ni nga ko waxee rek 7 projet phare Touba ci kanam dëppër ñi nañ ko dëppër ñi waat ko 2016 2017 dañoo toogoon di woo waa Touba di woo waa Sénégal di woo àdduna bi yépp ci mébéti Serigne Touba yi mu amoon ci dëkkam bi nu takku ndax yàlla dogal ñu bokk te ñu koy mottali mu nekkoon loo xam ne nag jug gi yombul woon waaye ni ko Touba ci kanam daan waxee dafa mel ne woote bu njëkk ba dañoo tolloon ci nit koo xam ne dafa jékki-jékki rek yuuxu fa baatam mën a yeme ñépp dégg ko waaye xamuñu lan la nit ñi di topp yuuxu googu ba egsi ci Touba ci kanam Touba ci kanam wax leen li ko tax di yuuxu waaye ci wax rekk la yem mbokki taalibe yi nag àndandoog Touba ci kanam ca loolee ko tax di yuuxu te mooy bëggu sëriñ bi ci dëkk bi te fekk ne dëkk bi ni mu war a mel lépp sëriñ Touba ñaan na ko yàlla ba yàlla may ko ko ba mu wan ko ko ni àddunay doxe nag moo tax lu ci ne ab dig lay xaar dig bu ci ne dafa am ñu muy xaar muy ña tolloog jamono jooju budul woon loolu ñun ñépp dañuy juddu fekk Touba mel na ko sëñ Touba bëgge waaye sunnatullahi fil ard moo jaar ci aw yoon di màgg ba egg fa mu war a nekk dañ doon wax 7 projet phare daan nañ wax ne sëñ Saaliwu nee na lislaam kenn mënu koo féete fépp waaye fu ci ne bëgg na ku ko fa féete Touba Gueye itam li ci war kenn mënandoowu ko waaye lu ci ne am na luñ ci man Touba ci kanam nag xool juróom-ñaar yi nga xam ne boo ko génnee ci soxlay dëkk bi mën naa ne lépp dem na mu jël ak bëggam yitteem xëyam ngontam jëme ko ci yooyu 7 projets phares yooyu muy lu jëm ci wàllu santé
lu jëm ci éducation, éclairage public, assainissement, environnement boo ko doon topp ba juróom-ñaar yépp mat lu ci ne boo xoolee diggante 2016 2017 ak 2024 bi ñu génn ku ci ne xam ne la taxoon Touba ci kanam di woo nit ñi teggeegu ci tànkam. nit ñi itam teggiwuñu seeni tànk ci topp ci ginnaaw Touba ci kanam ci yuuxam googu ñu déggoon ba léegi ñu ànd ceeg moom. kon bu ñu ñëwee ba at mi di jeex ñu am ndaje moo xam ne dañu koo daje ngir war a sargal jàmbaari Sëriñ Touba yi nga xam ne wan nañ Sëriñ Touba ne du ñu dellu ginnaaw mukk. dafa am nag wenn léeb wu yàgg ci yoonu murit woo xam ne ñun yépp dañoo juddu fekk ko fi murit yi def ko seenu bàkk te mooy di wax ne bu doon badar dañuy dee waaye du ñibbi. loolu baat bu yàgg-yàgg la. loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi ak bëggam bu jaroon bakkan dañuy dee waaye dinañ ko def. loolu Touba ci kanam yemul ci di ko wax waaye fii ne mi ngi ci tatbiix bi maanaam yemul ci pratique bi rek waaye ci wax ji rek waaye mi ngi koy pratiquer. ndax Touba ci kanam yër na Matlabul Fawzayni fekk Matlabul Fawzayni dëppook tolluk jamono ndax yi ñuy def yépp bu ñu demee ci téere Matlabul Fawzayni dañ ko fay fekk te Matlabul Fawzayni 1888 la ko sëñ Touba bindoon 1888 mooy at mi mu sance Touba. at mi mu sance Touba bi muy ñaan ci dëkk bi ndox ay forage ay bëti ndox yu dox ay yoon ak leer ay marché ndax ni sëriñ bi di waxe moom ngay comprendre waaye wa risqa hajat adyabal alali fil husri wal yusri ala tawali loolu mooy marché mooy industrie mooy fépp fu ñu mën a jële ab dërëm rek sëñ Touba ñaanu na ko. boobee mu koy ñaan nag ku ko fekkoon ci mbaaram moom mu toog di mbaarum gi tax njaa àll yi wër ko mbokkam yi di ko seet ci dëkk bi boobee ku gisoon la muy ñaan danga naan xanaa kii ci ay gént lay ñaane wala maanaam lu muy xayaal la rek di def waaye nekk ci àll boo xam ne ay gaynde rek moo fi nekk àll boo xam ne ay rab rek moo fi nekk ngay ñaan yàlla ne ko defal sama dëkk bii mu mel ne Madina def ko mu mel ne ajjana loolu pas-pas la. pas-pas boobu nag la waa Touba ci kanam wan Sénégal wan ko àdduna ne sëñ Touba lu mu bëgg rek mën naa am waaye bëggu sëñ Touba googu nag ña ca jiitu teñ war leen a sant lool war leen a sargal kenn jiituwu ci soxna yi Touba ci kanam yi. soxna yi Touba ci kanam yi gàcce ngaalaama la ñuy wax jërë ngeen jëf. tàyyiwu leen benn yoon te xam naa ne ëllëg ci kanamu sëñ Touba ku mas a woote aw jigéen topp la kookee buy ndamu ci aw jigéenam ëllëg yéen doy ngeen sëñ Touba ndam ndax wan ngeen ko ne moom rekk lañu am te jaral na leen lépp. amul ci àdduna bii ñu nekk menn réew mooy dugg réew ma egg ci aw jigéenam mën a summeeku jël seen yitte yépp jëme ko ci ab dëkkuwaay boo xam ne ña nga cay def du toll ne jigéeni Touba ci kanam yi la ñuy def ci Touba ci kanam. maanaam Touba ci kanam man na moo ne jigéen ñi ñoo yor Touba ndax weer wu jot ba ci décembre bii rek nga xam ne 120 quelques millions bàyyi ko na ci dëkkub Touba bii. Rafsanjani mi nga xam ne moo nekkoon président Iran bi mu fi ñëwee ci jamonoy sëñ Saaliwu bi muy seedeel sëriñ Saaliwu waa dëkk bi ni leen yàlla ñore
ak li leen yàlla jaral dane ko doy na sëkk rek boo rombee dëkk bi ñi ko dëkkee seeni kër ni mu mel nga ñëw ci jumaa ji gis niñ ko def ñii luñ la wax ci ñoom seen digganteeg seen borom mën nga koo gëm ndax du ay wax dañ koo jëf kon jigéeni Touba ci kanam yi seen digganteeg Sëriñ Touba du ay wax waaye lu ngeen jëf la da ngeen a wuutu sëriñ bi ci dëkk bi wuutu waa dëkk bi ci sëriñ bi wuutu sëriñ bi ci dëkk bi maanaam wuutu waa dëkk bi ci dëkk bi wuutu sëriñ bi ci dëkk bi te liggéey bii ñuy def nag muy infaaq jël sa alal def ko ci foo xam ne say moroomi jullit ñoo ciy jariñu loolu day njariñ loo xam ne njariñul àdduna la ak alaaxira ndax bu dëkk bi leeree ñun ñoo ciy bokk dox am sécurité bu poste de santé yi baree ñoo ciy faju bu ndox mi neexee ñoo koy naan lu mën a doon ñun ñoo koy jariñoo kon loolu njariñul àdduna la waaye nag bu ñu demee ci Masaalikul Jinaan dinañ gis Sëriñ Tuubaa wax fa mën naa soññi képp ku nekk ci liggéey bii di ci def sa alal dafa wax ne wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara jawan walxumma naada munaadin ayna ahlul xidma lilmuslimina fa ajaabu ajmain wa yuumaruuna liljinaani musriin bi an yuqaalu lahum dul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna Sëriñ Tuubaa nee na melokaan wii nga xam ne moom la waa Tuubaa ci kanam am ëllëg yowmal xiyaam bu yàlla taxawalee bisam boobu ba wàcce jant bi nit ñi jàq tiit di rëg-rëgi ñaq yi di wàcc ba nit ñi di lab ci seenu ñaq jant bi wàcc ba nga xam ne kenn ku nekk sa diggante bopp ak jant bi boo ci bëggoon dugal sa loxo du ci xaj Sëñ Tuubaa nee na bu ñu eggee ca moment boobee dana am ku yàlla digal mu woote daan ne ana ña nekkoon ci àdduna daan liggéeyal jullit ñi ci seen alal te bu boobaa bu aji woote jooji wootee te rek teg ko ci ayna ahlul xidma lil muslimina bu boobaa kenn du njëkk yëkkati Tuubaa ci kanam seeni loxo ndax dëgg-dëgg al xidma lil muslimina mooy lii Tuubaa ci kanam di def muy jëf ju sax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ahabu ahmaali ilallaahi atwamuha wa in xalla mbooleem jëf yépp jëf ji ci gënal yàlla mooy jëf ji sax donte lu néew a néew la Tuubaa ci kanam nag dafa saxal ay jëfam ba noppi nag waaye néewul dafa boole jëf ju bari ba noppi sax teyit di ko defal jullit ñi kon yéen jigéeni Tuubaa ci kanam bu ñu santee kilifa yi dañuy wax ne yoonu murid wépp yoreel nañ leen njukkal yéen jigéeni Tuubaa ci kanam yi ummatul islam bi yépp yoreel nañ leen njukkal yéen jigéen ñi Tuubaa ci kanam yi ndax da ngeen a fekk liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ngeen jël ko seen fukki loxo gar ci seen bakkan boole nangoo ñàkk seen alal nangoo ñàkk seenu jot ba noppi nag teg ci seen bakkan ndax amatu leen yitte budul Tuubaa ci kanam la fi nekkoon di aada ngeen jële ko fi wootee ko liggéeyal Sëñ Tuubaa muy ndayee la yeeg natti àdduna yeeg ëpplante beeg lépp ngeen jële ko fi wuutale ko liggéeyal Sëñ Tuubaa léegi bu at miy jeex lan la jigéeni Tuubaa ci kanam di puukure woo lan la ñuy ëpplante lan la ñuy njëkkalante mooy kan moo ëpp versement kan moo gën a jàmbaare kan moo gën a organisé wu loolu ngeen jël wuutale ko natt ya fi nekkoon ndayala ya fi nekkoon puukare ya fi nekkoon yéen da ngeen koo wottee njëkkante ci liggéeyal Sëñ Tuubaa te nag wa fi dalika fal yatanafasi l mutanafisun li mithli hada fal yaamali l aamiluun
kon indi ngeen ci yoonu murit yéen jigéen Touba ci kanam yi indi ngeen ci yoonu murit doxin woo xam ne ku duggul ci Touba ci kanam sax mbooloo ma mu nekk ma ngay bëgg mu mel ne jigéeni Touba ci kanam yi niñ mel indi fi liggéey daan seen doole bokkoo bu ndaje amee xamoo ku ëpple xamoo ku néewle xamoo ku ñu yilif xamoo ku yilifee ñépp wenn melokaan la ñuy indaale loo fa ràññee nit rek pëstéef la ak bëgg Sëñ Tuubaa kon yeyoo ngeen cant goo xam ne nii làmmeñ yépp buñ ko doon tudd jëme ko ci yéen du tax mu mat ndax seen cant ci làmmeñu Sëñ Tuubaa dong ngeen koy dégg mu doy leen te loolu egguñ fa waaye yoonu murid wépp tàmbalee ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha Serigne Habibullahi Mbàkke ak mbooleem kilifay Touba ci kanam yi àndandoo nañ leen di leen wax ne leen jërë ngeen jëf gàcce ngalam ëllëg yowmal xiyaam day lii Sëñ Touba waxoon boroomam ne ko rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu ladaa tuuballati bi kutub naa fii ka bunyaana yow yàlla maa ngi lay ñaan nga mottilil ma la ma yéene woon Touba mottilil ma ko kon jaguk Touba ak defaruk Touba ak rafetuk Touba Sëñ Touba yàlla la ko wakiiloon kon bu ngeen ci wuutoo sëriñ bi du sëñ bi ngeen ci wuutu waaye jëmmi suñu borom ngeen ci wuutu kon liggéeyal yàlla dëgg mooy lii Touba ci kanam bi def ndax infaax moom boo jëloon yoonu murid teg ne la sax infaax rek ci lislaam lu ñu xam la nit munta jaare yàlla fu gën a gaaw dépenser si alal si yoon yàlla kon loolu ngañaay la waaye nag yéen loolu da ngeen koo jëlaat jaare la waat ko ci buntub liggéeyal Serigne Touba te liggéeyal Serigne Touba itam amaan xaasug boppam goo xam ne yëmut ak liggéeyal keneen ndax Sëñ Touba moom li mu wax ci liggéeyal ko hëb lillasi qadamani ihsaana malaka naw mastuura naw insaana yow yàlla maa ngi lay ñaan képp ku may liggéeyal moo xam jinne la moo xam malaaka la moo xam doomu aadama la sunu borom xoolal la gën a rafet ci looy fay nit nga defal ko ko inna allasina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wasal jannati yow sunu borom ñi may liggéeyal ëllëg yowmal xiyaam ajjana bu amee centre ville na nga leen dëggal ay dëkkuwaay ca biir centre ville boobu wax di awaay jël si na daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu yow yàlla ñi nga xam ne ñi ngi may liggéeyal na nga leen fajal seeni aajo te lu ñu sàkku ci yow na nga leen ko defal yooyu yépp nag bu àndeek infaax ni mu toll ñu boole ñaar yépp takk ko teg ko ci loxol Sëñ Touba mi nga xam ne lu waay tegu ci loxoom egg na ci suñu borom loola ak cant rek lañ ciy wax kon ñi ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci turu sëñ Abibu sëñ Abdoulahat Abibu sëñ Mamor turu sëñ Baara Mbàkke Xelkom ak turu mbooleem kilifa yi Touba ci kanam yi mën na maa wax sax ne ñi ngi leen di jaajëfal ci turu mbooleem yoonu murid bépp ndax li ngeen di def yoonu murid bépp ngeen koy defal ndax yoonu murid ku ngeen fi gis muy dem te yërul vert blanc bii am na kër gu mu jëm yéen nag kër gi dajale kër yépp ngeen jëm muy kër Sëñ Touba boole na kër Sëñ Modou Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada boole na kër soxna Faat Dia ba ci kër soxna Maymunatu boole na mbooleem kër yi yoonu murid yépp ak seexi Sëñ Touba yépp Touba ci kanam boole na ko kon yéen na ngeen xam ne fa nga xam ne bu fi Sëñ Touba nekkoon fa lay xëy di fa gontu foofu la Touba ci kanam nekk yàlla na yàlla nangu jëf yépp yàlla na yàlla gërëm jëf yépp yàlla na yàlla gërëm loo Sëñ Touba te bégloo ko ci jëf yépp ñi ngi leen di wax jërë ngeen jëf gàcce ngalaama wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh